Merci beaucoup amis téléspectateurs de la Pére TV à la chaîne bi nga xamante ni moom ngeen di béggee tey nag seen premier numéro sama instrument man mi di présenté yéen ngeen may teewlu téléspectateurs yi jàppale ni maa ngi tudd Pape Ousmane Ba Poulo du ma ci wéet benn yoon sama technicien yi macha allah après di ngeen xam kan la maa ngi leen di béggee bu baax tey nag ñu ngi toll suñu premier numéro ci biir Pére TV sama instrument ñu dalal ci nag kàngam koo xamante ni macha allah li muy def ci guitare Sénégal ñëpp d'accord nañ de Mauritanie à Sénégal loolu bu ma ko waxee après ci biir émission bi di ngeen xam lan moo tax ma wax loolu kooku mooy sénégalais di ko xamee man sama wàllu boobu ma naan ko grand Jules waaye ñu si ëpp dañ naan ko Père Jules loolu yëpp dinañ ci waxtaan incha allah yéen téléspectateurs yi nga xamante ni yéen ñuy teew ngeen xam kuy Père Jules tey nag benn guitare la ñu jël mooy ban guitare mooy la guitare solo boo déggee guitare solo sa xel day dem ci Ali Farka Touré sa xel day dem ci Jimmy Bay sa xel day dem ci Badou Ndiaye sa xel day dem ci guitariste yu mag yooyu nga xamante ni macha allah def nañ ci lu bëri ñoom Jimi Hendrix ñoom Benny King ñoom ñëpp ay soliste lañ waaye kii kenn la ci biir soliste yi kooku mooy Père Jules Père Jules waa Pére TV ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay kontaan naa trop tey si seen teewaay naan yaay le premier bi nga dëkk rek foofu dëkk bi kontaan naa bu baax a baax a baax. maa ngi leen di gërëm di leen sant maa ngi leen di géej gi fekk dara du sedd. ndeysaan tey dara du sedd mbokk yi noonu lañ ko déggee Père Jules ginnaaw ba mu nuyoo ba pare ñu xamal leen ni mi ngi dëkk ci Géejawaay quartier bi nga xamante ni fa la ñuy wax marché jeudi mu nekk nag koo xamante ni formé na ñu bëri waaye Père Jules balaa may dem ci waxtaan bi lan moo tax instrument yu bëri sabat tama kora batterie nga choisir guitare solo pourquoi. waaw xam nga maanaam guitare solo booy see mu choisir basse laa njëkk a def. su ngay nekk ñu joué la basse 10 ans. mais su fekkee ne da ngay joué basse soo sa imagination tuuti rek après guitare solo du doon problème si yow quoi loolu moo tax. d' accord basse bi ñaata at nga ko joué 10 ans. basse def naa ko 10 ans. guitare solo ba nga commencé joué ak léegi ñaata at. bon léegi ma taay 25 ans. waaw ñaar fukki at ak juróom mais léegi benn baax moo ma jaaxal guitare basse xam nañ ni moom mooy yore base musique guitare accompagnement day accompagne guitare solo pourquoi le mot solo boobu laa bëgg nañ ko dajal ko. xam nga guitare solo moom mi ngi mel ni tey jigéen ñu toggale ci ceebu jën. mooy ceebu jën ñu ko toggee am na yu nekk si digg bi. ñoom naa yor supame carotte affaire yooyu loolu mooy saf-saf moom mooy safal. ñoom ñooy xaj sax kenn du ko lekk mais il faut def ko surtout mu saf. waaw loolu moo tax ñu wax guitare solo. léegi man selon man sama dégg-dégg dama yaakaar ni solo mooy koo xamante ni moom bu xësee ba jóg rek moom rek kay dem kenn dootul bougé. waaw xam nga moom solo moom. toujours gars yi dañ koy bàyyi yéen sax soliste lañ leen di woowee. waaw xam nga solo lu tax mu garaaw. soo départ ñëpp dañ lay bàyyi xel fu mu toll. parce que li ñuy lépp neex na basse ak yooyu rajo yëpp neex na mais solo li ñu gën bàyyi xel. moo tax toujours soo koy def da nga war a concentré bu baax si li ngay def. parce que ñëpp dañ lay bàyyi xel xëy na léegi la sax mais bu njëkk soliste yi ñu ngi départ seen guitare rek lay dégg même tubaab yi Sénégalais yi africain yi ñëpp solo su jubee rek dañuy yokk guitare boobu pour ñëpp dégg solo parce que moom la ñu gënoon favoriser. mooy assuré. waaw mooy assuré te encore il faut guitare solo daal solo si affaire comme li ma la wax. ndeysaan léegi nag ñu ñëw si guitare bi en personne guitare solo ñaata corde buum yi nga xamante ni moom la ñuy guitare. juróom-benn corde la ñu koy wax 6 cordes. 6 cordes. nii laa lay sol 6 mi. voilà léegi nag dama bëggoon tey man ma téye la micro yow nga décortiquer ma corde yi benn par benn wax ma. waaw pour téléspectateur yi mën a xam waaw. actuellement nii maa ngi am gamme sol laa nekk sol. sol waaw sol bii mooy nii. bii mooy léegi bu ma toogee léegi fii accord mooy nii. bii laa ma jël bii ma jël ndeysaan ma dellu si am na loo jot a defal Fatou loolu lu siiw ci guitare nga guitare ko fàttali ñu loolu. ay waay ay waay kooku mooy kay naa la Touba salam yàlla am na loo defal salam yàlla.
waaw. mbokk yi ñuy seetaan kii nag mooy Père Jules. Père Jules la ko gars yi doon Père Jules Gueye jàppale. yaakaar naa ni seen xol seen bi mais dafa am loo defaloon salaam. ak yooyu dafa neex mooy awa géej gi ñu si góor ba na nga ko yëkkatee woon. da nga jëndoon noonu dafa neex. xam nga ak Fatou Guewel boo paree ci salaam nga ñëw ma ci Fatou Guewel. ki nekk moom salaam Diallo. feex gi nii. yaakaar naa ne lu mel nii mësul am ñu gis nag Père Jules depuis boobu ba léegi artistes yi nga liggéeyal bëri na waaye Fatou Guewel it yaa ngi moom sore ngeen def am na ko defal lu bëri dara nga la loolu. Père Jules nag ba gis ni da nga formé boobu léegi famille bi. famille bi tey jii am na ñoo xamante ni dañuy def musique lan nga mën a wax ci loolu. waaw fi mu toll nii occasion sax pour ma leen fi parce que dama formé benn groupe bu tudd Jules famille. xam nga olof yaay dafa booy tukki. da ngay jiital say bopp. booy jox rek ngay jox benn yoon. comme léegi man dikk na. booy def dara. non Père Jules des na la nag de. des na de yëkkatil micro bi rek des na. mais booy def dara ba say doom fekk war nga préparé. xam naa fi mu ne groupe complémentation bu tudd Jules famille. am naa ku si yëkkati kii si la bopp muy Ali Gueye am na Daouda Gueye soliste la am na Ali Gueye ak Ndeye Gueye seen mélange bi tudd Ami. Ndeye Gueye sama doom ja. waaw Ndeye Gueye waaw sama doom seen benn yaay aminte ñaar boo xam ne parce que lépp moo di fa mais am dina am xam naa daal di leen def benn live. incha allah si seen incha allah dañ la invité nga ñëw. incha allah léegi nag damay ñëw si côté instrument yi ñu gis ne instrumentiste yi les lignes vocales dañ leen di fàtte jox ñu leen gëdd bi ñu bu leen war te yow artiste bu ne nekk nga ci ginnaaw def liggéey bu am solo tey jii yéen yan jafe-jafe ngeen di rencontrer envers les lignes vocales. xam nga loolu ñëpp la mën a def parce que lignes vocales yi toujours dañuy ne ba fàtte ñu seen ginnaaw ñoo yor lépp. du ñëpp nag parce que Fatou Guewel jaar naa si moom. tool sekk jaar naa si moom. am na lu ma jaar si moom du ñëpp nag. mais la plupart dañuy fàtte ñu nekk seen ginnaaw. daal Fatou Guewel xam naa moom ñu ngi jàppale bu baax. Fatou Guewel Diouf ndeysaan ndeysaan.
taalibe sëñ Modou Kara boobu ndeysaan depuis boobu ba léegi ñu gis ni Père Jules yaa ngi nekk ci guitare solo bi ci dóor tey jii bu ñu la woon nga def xayma musique sénégalaise fi mu toll parce que léegi gis nañ ni gëdd ba solo amoon amatu ko léegi lépp sabar yee koy def woykat bu woyee ba yaa tra gars yi ba tàggal ba tàgg mu jeex guitare solo yi rek indi kenn ku takkee ko ndoxoon yooyu rek moo ci nekk ci biir mayetuñ leen pour ñu mën a génn léegi est-ce que yaakaaroon ne dañu rey solo guitare solo ak sax loolu amatul léegi doole ci musique te bu njëkk ba woykat yi dañ daan woy bu yàgg noppi bàyyi soliste yi ñu solo lu bëri ñu soog a ñëwaat. xam nga toujours lu ñuy wax wiiri wiiri jaay ndaay toujours waxu olof la mais yàgg nañu ne fu mu toll nii gars yi ñu ngi commencé xam nga toujours booy wër dara te jotuloo ko da ngay lambaat actuellement nii musique bi parce que mën naa ne ba léegi lambaat mais ñu ngi commencé comprendre ñu ngi commencé seen di bàyyi xel si li nga wax léegi yàgg di wax dina ñëwaat. sax dina ñëwaat. soo koy dina ñëwaat. li fi nekkoon lépp dina ñëwaat parce que léegi ñu ngi commencé toujours bu ñu invité nit ñi ñu waxtaan si affaire musique bi parce que léegi musique bi sabar yi marima affaire yooyu daal moo si léegi da ngay dégg doo dégg instrument yenn instrument yi si doo leen dégg. sabar yi ëpp moo tax léegi béykat yi dañu koy yàlla mel ni kuy siffler parce que gars yi dañuy dem ba seen yaram tàng su ma ko gisee si seen man en tant que artiste damay rus parce que bu demee tey ba woykat ñu mel ni ay fashion yi nga làmb yi woykat bi bu woyee wala ku ñëw di ba fu ñu te nag loolu doguma la dañ ko wax mu leer de si côté percu yi lañ koy gën a gis parce que mënuma comprendre benn orchestre nga bëgg am 10 percussionnistes kenn ku nekk bëgg génne mu nekk 7 percussionnistes si biir scène bi ba pare woykat bi di woy am kuy kebetu bu woykat bi woyee daaneel am ku kebetu sabarkat yi bëgg génn tubaakat yi bëgg génn bu yàggee musique bi day saturé day mel ni suppu kànja te instant bii nag Père yow yaakaaroon ni musique bi suppu kànja bu xorom bi ëpp la. xam nga fi mu toll nii Sénégal dafa bëgg ambiance bëgg ambiance bi léegi dafa trop mais ñun bu njëkk jamono baaw baax number one jamono yooyu yaa ngi dégg da ngay dégg ñu am sa kala mbali baaxul dara mais affaire dafa neex dafa neex da ngay dégg ñu wóor na yaa ngi dégg wóor na moo tax même seen musique ba léegi du dee moo tax actuellement nii ku ci génn tey day nekk si ñoom dañ koy fàtte parce que musique bi léegi emballage perte la. emballage perte la. xam nga bu foofu sànni. après bëgg naa si Père waaw léegi dañuy ñëw balaa ngay ñëw ci personne sec moom la ñuy tëjee dama bëggoon rek soliste bi Sénégal yëpp xam lan mooy solo mooy du am dara du am benn 3 minutes boo xamante ni da ngeen ñu may téléspectateurs yi seetaan ci Kër TV ñu mën a déguster Père Jules en compagnie ak ses musiciens nga may ñu loolu en live. Thank you.
chaîne bi nga xamante ni moom ngeen bëgg bu baax a baax mu leen di féqal mooy la Pére TV chaîne bi nga xamante ni macha allah gis ngeen sama instrument tey nag ñu dalal ndaanaan ci yéen ndaanaan yi jàpp leen turam il se nomme tout simplement Père Jules Guèye ñu ngi koy bëggee bu baax a baax kontaan loolu ci moom kontaan sama fils moom mooy sama fils waaw moom sama fils la quoi parce que guerrier la Père Jules dama bëggoon nga wax ma sa diggante ak musiciens yi say relation ak ñoom bi ci Sénégal ñun ñu ko defee. bon man nag amoo benn problème sama gars yi parce que si Fatou bi lañ njëkkee maa ngi koy doon sànq la ma woo. bon nit ki nag ba nga liggéey ak moom ba benn si ñëw. ngeen tàggoo si jàpp. tàggoo ñu sax parce que léegi la ma woo. xam ñu nuyuwaat rek. mais amul kenn daal si Sénégal koo xam ne kii am naa mu wér. ndeysaan ñëpp samay xarit yi. bu ma si woo damay dem jouer yow. ñu gis ne nag da ngay jouer Thiat. Salaam Fatou Guewel Fatou Lawbe ak ñeneen ak ñeneen tey bu Fatou Guewel taxawoon pare pour jouer samedi Salaam war a jouer samedi kii war a jouer samedi comment ça se fait tey jii bu ñëpp taxawoon père fan la jëm. dëgg question laa la posé de. dëgg laa lay wax. waaw Fatou Guewel moom. moom su ma soxla moom ku ma soxla dëgg ñàkk. ndeysaan ndeysaan. parce que dafa am fu mu jaar moo tax. da ngeen yàgg. dafa am fu mu jaar. da ngeen moom ma yéegal si avion. ndeysaan. bu ma yéegee si avion moom yàlla moom moo tax. ndeysaan. li liggéey moom daf may jox ba ma nekk doy na. xam nga dama lay sàcc wax la leen boo demee nga wax xam naa dañuy gis nee nga moom conférence de presse maison de presse Sénégal yi dañ ko yàggal. waxal ma ko loolu. ndax Pére Diop ya. Fatou Guewel macha allah elle est extraordinaire. Père nag ñu gis ni fan yii passé kilifa bu mag jógee muy Père Thione Ballago Seck sa digganteeg moom la muy gis. xam nga sama téere loolu sax laa bëggoon maa njëkkee. parce que dafa am lu préparé pour moom. ndax fi mu toll nii ñëpp ñoo ñàkk am na jot naa liggéey ak moom xam naa mooy kan. ñun ñëpp ñàkk di ko jaaree waaye sama ak borom naa lépp ak soxnaam ki mu nekk léegi nag boo tuddee Thione sax sama xol day fees. même pour tool bi fi ma toll nii boo ko tuddee sama xol day fees. am na lu ngeen dund. bi ma demee doon jeeg moom ak sama doom bi wax daaw tax. moo xam ne si Fatou Guewel laay fii fii sa dund la mais Fatou Guewel moo la bàyyi parce que dafa fay jaar. da ngay teg sa tànk fii benn tànk bi nga teg ko si Fatou Guewel saa bu deful dara nga ñëw jeeg ko mais sa doom bi bëgg naa ko teg ko sama loxo bi daaw maa ngi koy ñaan bu baax. daaw da ngay ci moom ba léegi. si moom de kenn si moom mais ñu si moom. moo am na lu ma ko defal woon sax loolu laa ko njëkk a joué ko. waaw loolu nag dañuy tëjee. léegi nag dama bëggoon ñëw ci différence guitare chaise ak guitare solo bi acoustique bi loolu la différence bi lan la. acoustique électrique seen son yi bokkul. parce que son yi bokkul bi moo gën a métti. moo gën a métti lii électrique la. bu fekkee daal da ngay def par exemple ay acoustique. guitare acoustique bi lii nag ma gis sànq ngay gérer di ko gis. ñu bëri ñu ngi posé la question lii lan la. li pétale la parce que dafa am ay son yoo xam ni. mooy pétale. waaw mooy pétale moom son yi si bokk. yoo xam ne bokk mooy tax daal son guitare bi am si. léegi benn aperçu bu ndaw rek di 30 secondes nga teg sa tànk ci pédale bi guitare pour gars yi mën a gis différence bi. waaw tuuti rek ñu xam guitare solo li mu lamboo daa bëri nag di dem. guitariste Wally Seck bi jël di ko métte. waaw nag moom na bàyyi métte ci kaw seen waay gars yi bu ñu déggee ba pare muy métte loolu baaxul waay na def leneen waay man bul méttee di
xamante ni composé na ko pour Thione Ballago Seck tey jii Père Jules kàddu gaa ngi noonu lan tey ngay waaj ak projet yi nga xamante ni am nga ko ak la famille ak Père Jules instant bi di tegu lu muy pare. maa ngi nuyuwaat ñëpp quoi di am mbégte si tey bésu tey bi parce que dafa am lu ma sant si fan yi parce que Sénégal ñu ngi dégg ay morceaux yoo xam ne ñu bëri mosuñu ko dégg. ñu bëri mosuñu dégg. mu nekk dafa am lu ma defoon pour moom. moom laa bëgg tey bu ko tuddee comme li wax tey bëri na. moom la ñuy tëjee. mu nekk exclusivité sur Père TV. te def ni tey pour ñëpp. waaw déglu ko. xam ni àddina daal. ma ñëw ak yow nag ci benn jëmm joo xamante ni dafa dëkk Géejawaay yàlla def ci moom ak xam-xam waaye mu créé lii wut ay jeunes di nekk ci di dóor baax muy seen mbénum sëy borom taw féex. mu ngi nag chaîne am boo xamante ni tuddee ko Féex TV mu nekk nag chaîne boo xamante ni incha allah rabbi télé lay nekk te yow yaa ci njëkk a jàll ci numéro bii tey jii seen mbénum sëy borom taw féex mi ngi lay seetaan ana lan nga koy wax. Modou Seye xëy na moom xaw ma moom xam naa bu baax parce que sëñ bi fi lay jaar. xam naa fi mu nekk xëy na bu ñàkk benn bi ma dem jiite parce que am naa sama soxla liggéey la yëpp soxla ko. maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. tey nga xam ne tey man maa ngi premier koo xam ne maa ngi koy ñaan bu baax affaire yi tamit ba passé sa télé. yàlla tamit ñëpp ñu fekk ko ñu fekk. boo gisee chaîne bi nekk Géejawaay muy doomu Géejawaay ñu commencé def Géejawaay du hasard waaw du hasard te yow macha allah Géejawaay kenn du wax art ak culture te du la ci génne léegi nag li nga xamante ni moom la ñuy tëjee ak yow moom mooy morceau boobu nga xamante ni moom nga may Thione Ballago Seck waaye nag balaa morceau boobu di ñëw dama ko ñaan téléspectateurs yi initial loo xam ma demba gën laa xam boppam te kii dafay koo xamante ni mën naa ni Jules bu doon dàll la mooy kawas ba kooku mooy kan mooy tonton Habib ci 1 minute 30 tonton Habib wax ma kan mooy tonton Jules Gueye ci 30 ci 1 minute wala 2 minutes tonton Habib bismillah. Souleymane Mauritanie Sénégal Gambie Afrique États-Unis Europe mooy Père Jules bu ñëwee fii ci Sénégal Tukulóor Séeréer Olof Joola mooy Père Jules foo ko am mu jugee xam nga lu tax dafa nekkoon Mauritanie te Mauritanie dañuy jugee ak camp pentatonique. kaamu naa. boo ci duggee boo fekkee yaa ngi ci biir da ngay xam quoi. da ngay mën a cerner gamme ak mode. am gamme am mode. boo defee musique naa da ngay xam. boobu mooy force am mën naa waat ne fii ci Afrique bu dee musique cadre moderne Souleymane moo fi tey bu ma ne woon nga ñaanal ko wala loo ko bëgg wax tey loo koy wax. Souleymane ñu ngi nii di la dégg. Souleymane de man mooy sama papa. mooy sama xarit. mooy sama patron. maa ko mag nag. ñetti teew la. sama papa la parce que mooy sama jàll. mooy sama patron parce que ci liggéeyam laa nekk. kilifaam laa sama kilifa la. kilifaam laa parce que kilifaam laa tax mooy sama jàll bi. kilifaam laa man tam parce que maa ko mag. kéw li fii bu ma neex laa fi def. Jules ne change pas yàlla na ko raw rek fan ak wér xale yi aussi màgg ba nu mën a toog fii nag di ñëwaat affaire bi di ñëw ak ngay yàq si ñaar moom sa waxtaan ak sama xale yi. te itam nag xale yi ñoo ngi ñëw de. boo déggoo Daouda. déggoo aar yi di nga xam ne affaire baa ngi ñëw. mais fii mënuma pare si Souleymane ak waa kër yi. damay di gërëm di leen sant. mais honnêtement xam nga man dama am ma mère. honnêtement dama frappé yow. parce que Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na la yàlla fay ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. amiin amiin bi maa ngi tibbee sama xol. amiin waay je suis un peu malade mais yow da nga ma frappé. da nga ma frappé xam nga lu tax. non mais tu es extraordinaire. yàlla na la yàlla jàppale ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bu ñu àgg ci métier bi ngay def nii àgg nga àgg. amiin sànq ba ñu wax seen mbéyum sëy dégg naa ngi wax ay baat ci suuf lu ñu mën a xam nga mbéyum sëy dama koy suivre télévision xam-xam da nga koy jàng. jàng na tubaab jàng na olof li mu wax xam nga nag li nga ne yàlla du duum mbir dafa am lu muy def de xam na li muy def ci tubaab
xam na ko ci wolof xam na nu mu koy defee dama koy suivre ci yenn chaînes yi mais dama koy suivre dama tiit man ma ne mais kii xam-xam kese la. li mu wax du ay jaton. direct dafa leer naan ñu ngi muy wax yal na ko yàlla fay ci barke Seydina Moma sallallahu alayhi wa sallam. honnêtement ce n'est pas ñun xamuñu ko. dafay romb fii rek ñoo dëkkandoo. mais xam naa ne c'est une personne qui est très modeste. te aussi am na xam-xam. am na xam-xamu tubaab am na xam-xam woo wax naa la fii kaw man ki may suivre nii kii xam na li muy wax de. non dafa jàng moo tax jàng rek a baax. mais bu ngay jàppalee anatomie être humain ci karaw bi fii. ba ci suufu tànk bi. médecin dafay wax. voilà et puis lu leer naa ñi ngay wax dessiné wax lii mooy lii lii mooy nangam lii mooy nangam lii mooy nangam lii non yal na leen yàlla fay. amiin yàlla fay ci baax ci anam moom ñi nga ànd aussi. seetlu naa leen ñu yaawuroon. xam nga ñun bu ñuy waxee ñun dem nañu ba pare. parce que ku dund ba am 60 ans 65 ans dootoo gone. te itam gone yi. léegi xam nga da ngeen ñun dañuy def erreur bu mag a mag a mag dañuy am 60 ans am doom bu am 40 ans mais ku am 40 ans dootoo xale. dootoo gone ñun ñoo juum il faut qu'on reste les enfants ñu jiitu ñu di leen tete. bu dëkk ba ñu ñoo daan jiite gone yi toog suñu gannaaw mais il faut que ñu bàyyi leen te. ñu jiitu ñu di leen jubali. jërëjëf yàlla ngeen yàlla fay. jërëjëf jërëjëf merci beaucoup jërëjëf. en tout cas merci beaucoup dégg ngeen Père Habib li nga xamante ni wax na ko léegi nag Père Jules mi ngi waaj a jeexal léegi. dama bëgg rek musique moo koy jeexal waaw moom la ñuy jeexalee léegi lan ngay tàggatoo ak mbokk yi seen moom mooy tàggatoo di leen gërëm yéen bu baax a baax di wax waa Sénégal ñu ko bu baax na si masque yi tere nañu lépp lu ñu kii woon mais nag ñu fàtte ñu ko xam ne dëkk bi feebar baa ngi fi ku nekk daal aar sa bopp fagaroo gën faj fagaroo gën faj di leen gërëm bu baax technicien yi di leen gërëm yow tamit moom amal sa koy moom maa ngi bu baax xam naa ne bu ñu si télé bi dina xam jërëjëf jërëjëf en tout cas mbokk yi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax waa Père TV tey nag ñu ngi nekkoon fii Guédiawaye marché jeudi ci kër Père Jules Guèye mu nekk nag soliste international Sénégal kenn dootu ko présenté jot ngeen gis li nga xamante ni moom la ñuy defal caméra bi bu leeree lay lan laaw Jamil Mbaye la sama rakk ji Jibril 6 ak 9 la moom Jamil 6 ak 9 la boo dëppee benn bi amaat beneen bi xam ne sama doom bàyyi ceeb bi loolu nekk sax ah waaw jël neex la tey Ousmane Kora. waaw kii tamit maa ngi lay ñaan parce que gëj na fi ah. jeex na moom sax moom mooy nekk suñu deuxième numéro. waaw mooy nekk suñu deuxième numéro ndax mooy topp ci yow. yow tamit maa ngi sa ginnaaw naa ne dégg naa. yow amal jàmm. Sénégal yëpp nañu xamante ni maa ngi waaj a way nag yi dem moo koy def moom Ousmane incha allah rabi léegi nag dañuy tëj en beauté maa ngi gërëm bu baax Jamil ci caméra bi ak Jibril 6 ak 9 lañ boo dëpp rek beneen bi ñëw di leen wax Père TV mooy chaîne bi nga xamante ni moo leen ñuru chaîne bi dafa leen ñuru ndax ku ci dugg da ngay feex boo ci toogee da ngay feex booy waaj a ñëw da ngay feex kon nag moom jàpp leen ma maa ngi ci Père TV amis téléspectateurs de Père TV tonton Jules en live bu tëj ko ñu dem Thank you.
kenn dootu ko fàtte kooku mooy kan mooy faramaare bu mag bi kooku mooy kan mooy bàyyi wàllu bu sekk kooku mooy kan mooy bàyyi wàllu sekk kooku mooy kan mooy bàyyi wàllu sekk kooku mooy kan moom mooy magu ma benn sekk magu Ousmane Keba kooku mooy kan mooy Cambalago kooku mooy kan mooy nitu dëgg gi kooku mooy kan mooy ki ñu tax dimanche bi ñu yeewu naan lu xew naan lu xew naan lu xew nekk nga Cambalago ndax léegi Père Jules Gueye artiste international de renommé di ko rendre hommage John Seck métti ngeen waaye yàlla bi ni buur di borom yàlla na yàlla xaral àjjana musal na ci Fatou Bamel ci tàngooru Bamel ci lëndamaayu Bamel ak ku la ko fekk ak koo ko fekk Moma gi na Diouf Diatta si biir di ñaane jërëjëf John Balaye Seck yàlla yàlla sa dem suuf sa kaw John Seck je rends hommage